asalaamaaleykum mbokki Sénégal man seen mbokk seen xarit seen doomu ndey pasteur Ahmed Fall bokk ci njabootu Seydina Issa almasi bi Yeesu Christ maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di leen ñaanal ci turu Yeesu Christ di ñaan yàlla sunu borom mu saxal jàmm ci biir Sénégal tàppe xol yi ñu doon benn mbokkoo gi gën a dëgër tey jii nag dama bëgg indi waxtaan ak yéen mu jëm ci téere bu sell bi nga xam ne moom la ñu yàlla sunu borom jox muy biibal bi nga xam ne fa la ñu jàngalee fa la ñu yeddee fa la ñu yeewee fa la ñu jubbantee ba ñu mat jekk ci bépp jëf ju rafet ñu jàng ci jëmm ju sell jooju di Seydina Issa almasi bi Yeesu Christ ak li sunu boroom wax ci moom mu jëm ci dundam ak génnam àdduna ak dekkeem rawatina nag li nga xam ne ay ngëneel la ay yool la te mu juddoo ci yooyu ma lim sànq yàlla sunu boroom dafa ñuy indil ci injiil di ñu wax li nga xam ne dafa jëm ci bés boobu nga xam ne ci la ñu jàppee ku sell ki Yeesu Christ atte ko daan ko daaj ko ci bant bi mu faatu ñetteelu fan ba mu dekki mu am ay kéemaan yoo xam ne nag dafa jib ci jamono yooyu ci waxtu yooyu nga xam ne ku tedd ki di Yeesu Christ jël nañ ko yéegal ko ci bant bi daaj ko yàlla sunu boroom di ñu wax ci téereem bu sell bi kéemaan yooyu nga xam ne am na juddu na ci bés boobu di bés bu am solo ci bépp mbindeef boo xam ne yàlla sunu boroom sàkk na la bés boobu amal na la njariñ yàlla sunu boroom di ñu wax ci kóllëre gu bees gi ñu naan ko ci nasaraan Nouveau Testament ci injil xaaj ba ñu jaglee Luk di ñu wax ci aaya ñaar fukk ak ñett ci saar ñeent fukk ak ñeent ba ñeent fukk ak juróom sunu boroom di wax ne noonu digg bëccëg daal di jot jant ba nëbbu réew mépp daal di lëndëm këruus lu mat ñetti waxtu loolu mooy kéemaan boo xam ne xew na jamono ja ñu yéegalee Yeesu Christ ca bant ba daaj ko mu faatu jël dundam ju sell jooju joxe ko yàlla sunu borom di ñu wax ne lëndëm dafa tàmbali lëndëm këruus ci biir dëkk ba yépp lu demee ni ki ñetti waxtu te xam nañ ne jamono bañ ko yéegalee ca bant ba daaj ko mi ngi tàmbali diggante midi ba ñetti waxtu ci ngoon ci njolloor yàlla sunu borom di ñu wax ne dëkk ba dafa lëndëm këruus dafa lëndëm te ci diggu bëccëg la ñu nekkoon wante kéemaan bu mel noonu am li ko waraloon mooy kañu daajoon ca bant ba ak mbartaba ba mu am ak turam na mu màggee na mu fooree ak liggéey ba nga xam ne mu ngi ko doon liggéey ca bant ba kéemaan bu mel noonu am yàlla sunu borom di ñu indil ci injiil ñaareelu kéemaan ba nga xam ne xew na ci bés boobu mu ñuy wax ci injiil ca xaaj ba ñu jagleel Macë ci saar ñaar fukk ak juróom-ñaar ci aaya juróom fukk ak benn ba juróom fukk ak ñett nee na ca saasa rido kërug yàlla ga xar ñaar li dalee ci kaw ba ci suuf boo déggee nag yàlla sunu borom di ñuy wax ci rido boobu nga xam ne dafa xar ñaar mu doon ab kéemaan bu xew dañuy dellu ngir xam lan mooy solo bërëb boobu rido ba nekkoon kër googu nga xam ne yàlla sunu borom dafa ne woon bani Israël tabaxal leen ma ko di fa dem di ma jaamu dafa nekkoon kër goo xam ne ñetti xaaj la woon xaaj ba ca gënoon am solo nag wala boog néeg bërëb ba ca gënoon am solo mooy bañ doon wax bërëb bu sell ba mooy bërëb ba nga xam ne kenn daanu fa yegg sunu borom mayul woon kenn yegg fa
lu dul sarxalkat bu mag ba nga xam ne benn yoon ci at dana dugg ci bërëb boobu yóbbu fa deret defal bani Israël ab sarax soo xam ne la mu ci jublu woon mooy yàlla sunu borom baal leen jéggal leen seeni bàkkaar. moom ci boppam donte yàlla sunu borom moo ko sampoon ne ko yow yaay saraxalkat bu mag bi ci biir bani Israël ñu tànn la, sunu borom da ko doon wax naan ko may ñu la nga dugg ci bërëb boobu lu dul benn yoon ci at bi. te bu fa daan dugg dafa waroon def sarax soo xam ne da koy jagleel boppam ñëkk tuub ay bàkkaaram. buy dugg dañ ko daan takk tànk yi ak lu demee ni ki buum boolee ci ay jóolooli muy yëngatu buy dox ci bërëb bu sell boobu nga xam ne ma nga fay def liggéey ba ko yàlla sunu borom santoon, jóolooli yi di yëngatu nit ñi xam ne kat mi ngi dund. wante bu dee def fu dugg ak sobe bu boobaa day faatu te kenn amul woon sañ-sañ dugg ci bërëb boobu, xanaa kay dañuy xëcc buum yi xëcc ko mu génn ci biti. ndaxte bërëb boobu moo doon bërëb bu sell ba di màndargaal fa nga xam ne fa la yàlla sunu borom nekk te mayul woon benn doomu aadama benn jaamam nga yegsi fa. kéemaan ba am na mooy yàlla sunu borom daf ñuy wax ne rido boobu nga xam ne moo xaajale woon bërëb bu sell bi ak yeneen bërëb ya, maanaam bërëb bu sell ba ak ëtt ba ñaar ya, ñetteel ba di bërëb bu sell ba sunu borom di ñu wax ne rido bi dafa xar, dafa dagg ñaar, mu tàmbalee ko ci kaw ba ci suuf. loolu am lu muy tekki. kéemaan boobu mi ngi xew bi Yeesu Christ joxe dundam gu sell ga ca bant ba, deretam tuuru. lan lay tekki? day tekki na Yeesu dugg na ci bërëb bu sell ba, def na sarax sa nga xam ne moom la yàlla sunu borom bëgg. sarax soosu la yàlla sunu borom nasoon yàgg na ba nga xam ne léegi buntu ba ubbeeku na ba bépp doomi aadama, bépp mbindeef mën nga dëgmal léegi ci turu Yeesu Christ, ci kàttanu Yeesu Christ ak deret jamu tuur ca bant ba ak sarax sa mu def ca bant ba, mën nga dëgmal dugg ca bërëb bu sell boobu ndaxte Yeesu ubbi na bunt ba. moo tax Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ ba mu joxee dundum sunu borom indi kéemaan boobu, bërëb boobu nga xam ne kenn musu faa yegg, bërëb boobu nga xam ne sunu borom mayul woon kenn dugg fa. ñi ngi ñuy wax ne sang bu tedd bi ku sell ka ba mu yéegee ca bant ba joxe dundam, bërëb boobu rido ba dafa xar ñaar, yoon ba ubbeeku, ku nekk mën a jot ci sunu borom jaaree ko ci ku sell ki di Yeesu Christ. loolu di ñaareelu kéemaan ba nga xam ne am na. bu ñuy jàng ba léegi ci injiil, xaaj ba ñu jagleel Matthieu, jàng ci saar ñaar fukk ak juróom-ñaar, jàng ci aaya juróom fukk ak benn ba juróom fukk ak ñett, yàlla sunu borom dañuy wax ne suuf si yëngatu, doj yi toj, bàmmeel yi ubbeeku. ba Yeesu Christ joxe dundam ca bant ba, suuf dafa yëngatu xar, doj ya toj, bàmmeel ya ubbeeku ca biir Yerusalem. ba bàmmeel ya ubbeekoo, sunu borom a ngi ñuy wax naan te ñu bari ci jëmmi nit ñu sell ñu deewoon ñu dekki, te gannaaw ba ñu dekkee, ba Yeesu dekkee, ñu génn ca bàmmeel ya dugg ca dëkk ba sell ba te feeñu ñu bari. yàlla sunu borom di ñu wax ne am na ay jëmm yu sell yoo xam ne suuloon nañ leen ca Yerusalem, bés boobu dañu dekki, te ba ñu dekkee dañu dugg ca dëkk ba feeñu ñu bari. Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ dafay wax ci injiil naan man maay ki nga xam ne man maay dekkilaate, man maay ndekkit li. ba ñu suulee kañ naan Lazare ñeenti fan ci biir bàmmeel ca dëkk bañ naan Betani, yàlla sunu borom daf ñuy indil ci injiil naan Yeesu Christ dem na ca Betani. ba mu yeggee dafa ne dem leen
ngeen ubbi bàmmeel ba. ñu ne ko déet kilifa gi kii kat ñeenti fan a ngi nii biñ ko robee ci bàmmeel bi tàmbali na sax di xeeñ. mu ne def leen li ma leen wax. ba ñu ubbee bàmmeel ba doj bu rëy bañ ko tëjee woon ba ñu ko dindee mu yuuxu ne Lazare génnal. ñu ne néew ba ka nga xam ne suuloon nañ ko roboon nañ ko ñeenti fan dafa dekki. te bu ñu jàngee ci injiil yàlla sunu borom mi ngi ñuy indil ci lu bari loo xam ne Yeesu Christ dekkil na ñoo xam ne dañu faatu woon mu delloowaat ruu ci ñoom. moo tax mu ne man maay ki nga xam ne man maay dekkil. te bés ba muy yéegee ca bant ba joxe dundam gu sell ga deretam tuuru firnde la ko indi lay firnde ba mooy am na ay jëmm yu sell yoo xam ne roboon nañ leen foofu ci dëkk bu sell ba de Yerusalem dañu dekkiwaat. loolu yàlla sunu borom di ñu ko indil mu bokk ci kéemaan yi nga xam ne Yeesu Christ def na ko. Yeesu Christ dafa wax ci injil xaaj ba ñu jagleel Yowaana wax ci saar 1 ci aaya 20 nee na man maay ndekkit li maay dund gi. nee na man maay dekkil te man maay joxe dund. bu nee nag damay joxe dund waxul dund fii ci kaw suuf wante mi ngi wax dund goo nga xam ne ñi nga xam ne yàlla sunu boroom soob na leen ñi nga xam ne jébbalu nañu ci Yeesu Christ mooy dund goo nga xam ne du jeex ba faw. ndaxte yàlla sunu boroom mi ngi ñuy wax naan ñu bés ba nga xam ne dana jël ñooñu nga xam ne jébbalu nañu woon ci Yeesu Christ dugal leen ci bërëb bu sell boobu mooy bërëb ba nga xam ne foofu dee amatu fa. ña fay nekk dañuy dund abadan ba faw. Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ di wax ci injil xaaj ba ñu jagleel Yowaana ca saar 1 ca aaya 9 mu ne man maay buntu bi. loolu la wax nee na man maay buntu bi. ba mu nee na man maay buntu bi daf ci teg ne ku jaar ci man da nga mucc. mu ne mooy buntu bi nga xam ne moo ñuy yóbbu ci sunu boroom te képp koo xam ne jaar nga ci moom da nga mucc. mu ne itam moom mooy sàmm bi. mu wax ko ci injil nee na man maay ki nga xam ne maay sàmm bi te maay sàmm bu dëggu gi te damay jël sama dund joxe ko ngir lan ngir jur gi nga xam ne tegu nañ ci sama loxo. yàlla sunu boroom indil ñu kéemaan yooyu ngir jàngal ñu loolu nga xam ne jëmm ju sell ji Yeesu Christ def na ko ca bant ba solo gi mu am ngir ñun doomi aadama sunu digganteeg sunu boroom ndaxte Yeesu Christ daf ñu liggéeyal ca bant ba. moo tax sunu boroom di ñu wax ci kóllëre gu bees gi ci xaaj bataaxal ba ñu jagleel waa Kolos di ñu wax ci saar 1 ci aayo 19 ba 20 mu ne ndaxte soob na yàlla mu dëkkal matam gépp ci moom te jaar ci moom jubale lépp ak boppam muy ci kaw asamaan yi mbaa ci suuf ba mu wàccee jàmm jaarale ko ci deret ji tuuru bi doom ji deewee ci bant ba. muy lu am solo mbokk yi yàlla sunu boroom di ñu wax ne jubale na lépp ak boppam. jubale na lépp ak boppam muy ci kaw asamaan yi mbaa ci suuf ba mu wàccee jàmm jaarale ko ci deret ji tuuru. ban deretu tuuru mooy deretu ku sell ki di Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ. moo tax ba ko Yaxya ibnu Zakariya gisee dafa seede ne kii mooy murtum yàlla ji nga xam ne mooy génnee bàkkaar ci biir àddina. yàlla sunu borom di ñu wax foofu naan boo bëggee juboo ak moom yàlla sunu borom di ñu wax ne bu dee sa diggante da nga bëgg sa digganteeg moom ratax faw nga jaar ci jëmm ju sell ji nga xam ne moom la samp muy Yeesu Christ ngir jaar ci moom jubale lépp ak boppam. kon mbokk yi kéemaan yooyu sunu borom indi ca bés bu sell bu am solo boobu nga xam ne ca la Yeesu Christ yéegee ca bant ba kéemaan yooyu day firndeel
la nga xam ne ku sell ki tedd ki liggéey na ko muy Yeesu Christ rattaxal sunu diggante ak yàlla sunu borom ubbi buntu mucc ak buntu texe wàccee yiw ak yërmande ci biir àddina ba képp koo xam ne jébbalu nga ci moom képp koo xam ne tënku nga ci moom képp koo xam ne jébbal nga ko sa dund Yeesu Christ nee na dootoo ñam dee wante da ngay am dund gu dul jeex ba faw kon mbokk yi ma leen di fàttali ne bu dee bëgg ngeen am téere bu sell bii nga xam ne mooy biibal bi nga xam ne fa lañu sunu borom jàngalee jàng injiil la nga xam ne Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ def na ko wax na ko boo leen ma woowee ci numéro de téléphone bii ngeen di gis wala ngeen bind ma ci adresse email bi man pasteur Ahmed Fall danaa leen dimbale ba ngeen jot ci di leen fàttali nag ne téere bu sell bi am nañ ko mi ngi nii am nañ ko ci arabe bu dee da nga jàng arabe muy kóllëre gu njëkk gi ñu naan ko ancien testament ak kóllëre gu bees gi bu dee nasaraan nga jàng français mën nañ la dimbale ba nga am ci am nañ ko ci séeréer am nañ ci ay xaaj yu bari ay pàcc yu bari ci wolof am nañ ko itam ci halpulaar yooyu yépp ngir yombalal leen ko ba ngeen jot ci kon boo leen ñu bindee danañ leen dimbale ba ngeen jot ci ba ngeen am ci ñuy sant yàlla sunu borom ci jëmmi Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ di ñaan mu saxal jàmm ci biir Sénégal di ñaan mu wàccee yiw ak yërmandeem ci sunu dëkk bii di Sénégal ma leen di sant di leen gërëm mbokk yi ñu doon seetaan man seen doomu ndey pasteur Ahmed Fall bokk ci njabootu Yeesu Christ fii ci Sénégal maa ngi leen di sant di leen gërëm wasalaam. أيها الحمام أنت الوجود